asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñu ngi leen di jaajëfal seen teewaay seen télévision majeure la RTS comme bés bu nekk si waxtu bi Anacim dina am mbégte ñëw faram-fàcceel leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy seddaay bi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku si biir réew mi wante suñu demee suba si ngoon si nañ gis ni que tàngaay bi dina dellu si waat rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi diggante Tambacounda dem ba Kédougou nañ xool suñu naata satellite bi nu muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant nañ gis ni que suba nañ am ay niir yi nga xamante ne nañ wàlli si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi si bët saalum réew mi loolu may jox si wàllum prévision tey su guddi nañ asamaan bi dina leer wante suñ demee suba si nañ am ay niir yi nga xamante ni nañ wàlli niir yi jógee si tefes bi di dugg di dem si biir réew mi wàllum température bi moom nañ gis ne que seddaay bi dina dellu siwaat bu baax a baax rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu mbuur foofu ñu ngi fay xaarandi fukki degré ñeent wante suñ demee si gox-goxaan yi nekk diggante Kolda Kaffrine Linguère dem ba Podor foofu nañ gis ne tamit que seddaay bi dina dellu siwaat bu baax a baax ñu ngi xaarandi fukki degré juróom si Kolda fukki degré juróom tamit ñu ngi koy xaarandi si Podor suñ demee diggante Kaffrine dem ba Linguère foofu ñu ngi fay xaarandi fukki degré juróom benn lu des si réew mi nag nañ gis ni que seddaay bi dina fi des te température dinañ dem diggante fukki degré juróom ñaar si Fatick Diourbel ba Saint-Louis dem ba ñaar fukki degré benn si Dakar suñ demee suba si ngoon si nañ gis ni que naaj bi moom dina génn bu baax a baax wante nañ am tuuti ay niir yi nga xamante ni nañ wàlli dugg si biir dëkk bi niir yooyu nag duñ tax naaj bi génn bu baax suñu xoolee si température yi nañ gis ni que suñu demee si wetu tefes bi wetu Dakar foofu nañ am ngelaw géej bi nga xamante ne dina wàññi tuuti tàngaay bi foofu tàngaay bi moom dina wàññeeku bu baax a baax ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré juróom-ñaar suñu demee ba Ndar foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré benn lu des si dëkk bi nañ gis ni que température yi dinañ ëpp fanweeri degré loolu mooy waral ni que tàngaay bi dina desandi si biir dëkk bi rawatina si gox-goxaan yi nekk si wetu bët saalum réew mi diggante Tambacounda Kaffrine dem ba Kédougou foofu tamit nañ gis ne que tàngaay bi dina des bu baax a baax foofu suñ gis demee ba Tambacounda ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré juróom ñett kon mbokk yi si tënk seddaay bi dina desandi si biir réew bi rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu Mbour suñ demee ba Kolda tamit dem Podor Kaffrine Linguère foofu tamit seddaay bi dina des bu baax a baax suba nag nañ gis ni que tàngaay bi dina des si gox-goxaan yi nekk si bëtu saalum réew mi rawatina si Tambacounda foofu tàngaay moom dina fa tar lool wante suñ demee Dakar moom nañ gis ne que tàngaay bi dina fa wàññeeku ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré juróom-ñaar kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar météo ñu leen di dox dig daje ba suba